bi loolu wee ñu jële Yeesu ci Kayif yóbbu ko ci kër borom réew ma ci waxtu wu njël la woon waaye yawut ya yeeguñu ci taaxum kaw ma dañu bañoon a taq sobe ngir man lekk ci ñam màggalu jéggi ba loolo tax Pilaat borom réew ma genni dajeek ñoom mu laaj leen ne lu ngeen di jiiñ waa ji ñu tontu ko ne bu deful woon lu bon duñu la ko jébbal si Pilaat ne leen jël leen ko yéen te atte ko ci seen yoon yawut yi ne ko yoon mayu nu atte nit teg ko dee noonu la kaddu Yeesu gi amee ci li mu misaaloon ni mu wara faatoo gannaaw loola Pilaat duggaat ci taaxum kaw ma woo Yeesu ne ko ndax yaa di buuru yawut yi Yeesu tontu ko ne ndax yaa ko xalaat wax ko am dañu la ko xelal ci man Pilaat ne ko mbaa xalaatoo ne man yawut laa sa xeet ak sëriñ su mag si ñooma la jébbal lan nga def Yeesu tontu sama kilifteef nekkul ci àddina bu sama kilifteef nekkoon àddina sama surga yi dinañu xeex ngir bañ ñu jébbal ma yawut yi waaye sama kilifteef nekkul àddina Pilaat ne ko kon yow buur nga Yeesu tontu ko wax nga ko buur la li moo tax ma juddo ñëw àddina ngir wax dëgg gi ku bokk ci dëgg gi dina nangu li ma wax Pilaat laaj ko ne luy dëgg gi bi mu waxee loolu ba noppi Pilaat daldi génnaat jëm ci yawut ya ne leen gisuma ci moom genn tooñ seen aada laaj na ma bayil leen kenn saa suñuy def màggalu bésu jéggi ba xanaa ma bayil leen buuru yawut yi noonu ñu daldi yuuxaat déedéet waxuñu kii Barabas lanu wax fekk Barabas moom taskatu réew la woon noonu Pilaat joxe ndigal ñu dóor Yeesu ay yar xarekat ya rabb kaalak dég teg ko ci boppu Yeesu solal ko mbubbum xarekat mu xonq cur ñu di ko jegeñ si di ko pes naan ko nuyu nanu la yow buuru yawut yi Pilaat gennaat ne leen gis ngeen maa ngi leen koy indil ci biti ngir ngeen xam ne waa ji gisuma ci moom genn tooñ Yeesu nag genni tegoo mbubbum xarekat mu xonq mi ak kaalak dég gi Pilaat it ne leen waa jaangi waaye bi ñu ko gisee sëriñ su mag sa ak alkaatiit ya di yuuxu naan daaj ko ci bant ba mu dee Pilaat ne leen jël leen ko yéen daaj ko ci bant ndaxte gisuma ci moom genn tooñ yawut yi tontu ko ne am nanu aw yoon te ci yoon woowu war na dee ndaxte teg na boppam doomu Yàlla bi Pilaat dégge wax jooju dafa gëna tiit dugg ci taax ma daldi ne Yeesu foo jóge waaye Yeesu tontu wu ko Pilaat ne ko man ngay bañ a waxal xanaa xamuloo ne am na sañ-sañ bay la te am na itam sañ-sañ daaj la ci bant Yeesu tontu ko ne amuloo benn sañ-sañ ci man sudul bi la Yàlla jox looloo tax ba ki ma jébbal ci say loxo am na bakkaar bi gina rëy boobu nag la Pilaat daan fexe ba Yeesu
way yawut ya di yuuxoo naan boo bayee kii doo xaritoo buur bi Sesaar nit ku teg boppam buur noonub Sesaar la bi Pilaat déggee loolu mu daldi génne Yeesu ci biti dem toog ci jalub attekaay ba ci fu ñuy wax berebu doj ya ci làkku yawut ñu naan ko Gabata ci bés bu ñuy waajal màggalut jéggi bala woon ci weti digg bëccëg Pilaat ne yawut ya seen buur angi waaye ñuy yuuxoo naan na dee daaj ko ci bant Pilaat ne leen ndax seen buur bi dema ko wara daaj ci bant sëriñ su mag sa ne ko amunu benn buur bu dul Sesaar noonu Pilaat jébbal leen Yeesu ngir ñu daaj ko ci bant bi leen ko Pilaat jébbale ñu jël ko yóbbu Yeesu ci boppam gaddu bant ba génn ngir dem ci fa ñu wax berebu kaangu bopp ñu koy wooye Golgota ci làkku yawut foofu la xarekat ya daaje Yeesu ci bant ba ci noonu it ñu daajale ñaari nit ci wetam mu nekk ci digg ba Pilaat santaane itam ñu bind teg ko ci kaw bant ba ñu ko daajoon mbind ma lii la wax kii mooy Yeesum Nasaret buuru yawut yi mbind moomu yawut yu bari jàng nañu ko ndaxte fa ñu daajoon Yeesu ci bant ba jege woon na dëkk ba te mbind ma ci làkku yawut la woon ci làkku waa Room ak ci Gerek noonu sëriñ su mag sa yawut ya ne Pilaat bul bind buuru yawut bindal rekk kii moo ne mooy buuru yawut yi Pilaat tontu leen ne xas naa ko bind du deñ xarekat ya bi ñu daajee Yeesu ci bant ba ba noppi dañu jël ay yéreem seddale ko ñeenti cër ku nekk benn jël nanu it mbubbam bu nu rabba ci kaw ba ci suuf te amul benn ñaw xarekat ya di waxante naan mbubb mi bu nu ko xotti waaye nanu ko tegoo ay bant ngir xam ku koy moom noonu la mbind mi waroona amee bi mu naan seddoo nanu samay yére tegoo ay bant sama mbubb loolu nag la xarekat ya def ci wetu bant bañu daajoon Yeesu yaayam anga fa taxawoon moom ak doomu ndeyam ju jigéen Maryaama jabari Klopes ak Maryaama mi dëkk Magdala bi Yeesu gisee yaayam taxaw ci wetu taaliba bi mu bëggoon mu ne ko soxna si sa doom angi neeti taaliba ba sa yaay angi nii boobu la ko taaliba ba yóbbu këram yor ko bi loolu weyee gennaaw Yeesu xam na ne lépp mat na léegi mu ne nag ngir amal mbind mi dama mar amoon na foofa guttu bu fees ak bineegar noonu ñu jël sagar tooyal ko ca takk ko ci bantu garab gu ñuy wax hisop teg ko ci gémmiñu Yeesu bi Yeesu muucoo bineegar bi mu ne lépp mot na noonu mu siggi dellu ruwam Yàlla keroog ba ñu dee waajal bésu nooflaay bala woon te yawut ya bugguñu neew ya des ci bant ya ndaxte bésu nooflaay boobu fonkoon nañu ko lool ñu ñaan Pilaat mu damlu tànki ñañu daajoon
te jëlle leen fa noonu xarekat ya dem damma tànki ku jëkk ka teg ca ka ca des ca ñu daajaale woon ak Yeesu bi ñu agsee ci Yeesu dammuñu ay tànkam ndaxte gis nanu ne booba faatu na waaye kenn ci xarekat ya daldi jël xeej jam ko ci wet ci saasa deret ak ndox di tuur kiy nettali mbir yooy da cee teg bëtam te li muy wax dëgg la moom ci boppam xam na ne li muy wax dëgg la ngir yéen itam ngeen gëm ndaxte loolu dafa xew ngir mbind mi am benn yaxam du damm lenn it mbind mi wax na ko dinañu gis ki ñu jamoon gennaaw loolu Yuusufa mi dëkk Arimati ñaan Pilaat ngir yóbbu neewu Yeesu Yuusufa taalibe Yeesu la woon ci lu kenn yegul ndaxte dafa ragaloon yawut ya Pilaat may ko Yuusufa daldi dem yóbbu neewu Yeesu Nikodem itam ñëw moom mi masoona seeti Yeesu guddi mu indaale lu wara tolloog 100 kilo yi cuuraay lu ñu defare nabbi miir ak banti alos ñu jël neewu Yeesu laxas ko ci càngaay boole ko ak cuuraay li ni ko yawut yi tammoo def bu ñuy waajal neew toola nga woon ci wetu barab bañ daajoon Yeesu te ci tool booba amoon na fa bàmmeel bañu musul suul kenn ci bés waajal la woon ba yawut ya doon waajal bésu nooflaay ba te bàmmeel ba jege woon na foofu lañu denc Yeesu bés ba jiitu ci ay bés ga Maryaama Magdala jóg ci fajar dem ci bàmmeel ba bi mu agsee mu gis ne dindi nañu xeer wañu ko ube woon mu daw dem ci Simon Piyeer ak ca beneen taaliba ba maanam ka Yeesu bëggoon ne leen jële nanu neewu borom ba ci bàmmeel ba te xamunu fu ñu ko yóbbu Piyeer ak beneen taaliba ba daw dem ci bàmmeel ba ñoom ñaar ñépp a ngi doon daw waaye beneen taaliba ba raw Piyeer jekk ko ci bàmmeel ba duggul nag dafa sëgg yër seen càngaay la ca suuf noonu Simon Piyeer mi ko toppoon aksi daldi dugg mu seen càngaay la ci suuf ak kaala ga muuroon bopp Yeesu waaye kaala googu àndul ak càngaay la dañu ko laxas teg ko ci wet noonu keneen ka jiitu woon ci bàmmeel ba dugg si moom itam naka la gis daldi gëm taaliba ya xamaguñu woon mbind mi doon wone ne Yeesu dafa wara dekki noonu taaliba ya déppa ñibbi Maryaama nag moom ma nga desoon ci biti ci wetu bàmmeel ba di jooy bi muy jooy mu sëgg yër ci biir seen ñaari malaaka yu sol mbubb yu weex toog ci béréb ba ñu dencoon Yeesu kenn ka féetek bopp bi ki ci des ci tànk ya malaak ya laaj ko ne jigéen ji looy jooy mu tontu leen ne dañu jël sama borom te xawma fu ñu ko yóbbu bi mu waxee loolu mu geestu seen Yeesu mu taxaw waaye xamul woon ne moom la Yeesu laaj ko ne jigéen ji looy jooy koy seet mu foog ne borom tool bala
ne ko sëriñ bi bu fekkee yaa ko yóbbu wax ma foo ko denc ma jëli ko noonu Yeesu ne ko Maryaama mu walbatiku lakk ko ci yawut ne ko rabbuni mooy tekki kilifa gi Yeesu ne ko bu ma teye ndaxte yëgaguma ci baay ba waaye demal ne samay mbokk maa ngi yéeg ci sama baay bi seen baay ci sama Yàlla ji seen Yàlla noonu Maryaama Magdala dem yégali ko taaliba ya ne leen gis naa Boroom bi mu daldi leen nettali li mu ko wax bés boobu ci ngoon sa taaliba ya nga daje woon ci genn kër tëju ci biir ndax ragal yawut ya Yeesu ne tëll ci seen biir ne leen na jàmm wàcc ci yéen mu daldi leen won ay loxom ak wetam bi ñu gisee Boroom bi taaliba ya daldi bég lool Yeesu dellu ne leen na jàmm wàcc ci yéen ni ma baay bi yónnee noonu laa leen di yónnee man itam bi mu waxee loolu mu ëf leen ne leen sol naa leen xelu Yàlla mu sell mi ñi ngeen di baal seeni bakkaar baal nanu leen ba noppi ñi ngeen baalul baaluñu leen fekk na Tomaa mi bokk ci fukki taaliba yi ak ñaar te turam di tekki seex bi nekku fa woon bi Yeesu ñëwe yeneen taaliba yi ne ko gis nanu Boroom bi waaye mu ne leen su ma gisul fu ñu daajoon pont ya ci ay loxom te defuma ci sama baaraam su ma tegul it sama loxo ci wetam duma ko gëm mukk bi ñu ci tege ay bés taaliba Yeesu ya dajewaat ci biir kër ga Toma itam anga fa woon buntu yépp tëj woon nanu waaye Yeesu nettal ci seen biir ne leen na jàmm wàcc ci yéen noonu mu ne Toma indil sa baaraam fii te seet sama loxo indil sa loxo teg ko ci sama wet bayil di weddi te nga gëm Toma tontu ko ne sama Boroom sama Yàlla Yeesu ne ko li nga ma gis a tax nga gëm ki bég mooy ki gëm te gisuma Yeesu wone na it ci kanamu taaliba ya yeneeni firnde yu ñu nettaliwul ci téere bi waaye li ci nekk bind nañu ko ngir ngeen gëm ne Yeesu mooy Almasi bi doomu Yàlla ji te seen ngëm may leen ngeen am ci moom dundu gi bi ñu ca tegee ab diir Yeesu feeñu waat na ay taalibem ci tefesu dex gu ñuy wax Tibariyat nii la deme woon taalibe Yeesu yi àndoon nanu Simon Piyeer Tomaa ki turam di tekki seex bi Natanayel mi dëkk Kana ci diiwaanu Galile doomi Sebedi ak yeneen ñaari taalibe Simon Piyeer ne leen maa ngi nappi ñu ne ko nun it dañuy ànd ak yow ñu dugg gaal daldi dem waaye guddi googu jàppuñu dara ci fajar gi Yeesu taxaw ci tefes ga waaye taaliba yi xamuñu ko Yeesu ne leen nag mbokk yi xanaa jàppu leen jën ñu ne ko déedéet mu ne leen sànni leen mbaal mi ci ndeyjooru gaal gi bu ko defee ngeen jàpp ñu sànni fa mbaal ma mu fees ak jën ba mënuñu ko woon a génne ndox mi taalibe ba Yeesu bëggoon ne Piyeer Boroom bi la bi Simon Piyeer déggee loolu
defa woddoo mbubbam ndaxte defa summeeku woon daldi soobu ci dex gi yeneen taaliba ya xëcc mbaal mi fees del ak jën jëme ko ci tefes ga ndaxte gaal ga sorewul woon diggante bi waroon na tolloog 100 meetar bi ñu teere ñu gis ab taal ñu ciy lakk ay jën teg mburu ci wet ga Yeesu ne leen indi leen ci jën yi ngeen jàpp Simon Piyeer yeeg ci gaal ga daldi xëcc mbaal ma ca tefes ga mu fees del ak jën yu mag mootoon na 100 jën ak juróom fukk ak ñett te li muy bare lépp taxul mbaal ma dog Yeesu ne leen ñëw leen ndekki kenn ci taaliba ya ñemewu ko laaj ki mu doon ndaxte xam nanu ne borom bi la Yeesu jegeñ si jël mburu mi jox leen it jën bi Yeesu dekkee ba tey bi muy ñetteelu yoon bi mu feeñu ay taalibeem bi Yeesu dekkee ba tey bii mooy ñetteelu yoon bi mu feeñu ay taalibeem bi ñu ndekkee ba noppi Yeesu ne Simon Piyeer Simon doomu Yuwanna ndax gën nga ma bëgg ni ma ñi bëgge mu tontu ko ne aha kay borom bi xam nga ne bëgg naa la Yeesu ne ko toppatol ma sama mbote yi noonu mu waxaat ko ne Simon doomu Yuwanna ndax bëgg nga ma mu ne ko aha kay borom bi xam nga ne bëgg naa la Yeesu ne ko sàmmal ma sama xar yi mu neeti ko ñetteel bi yoon Simon doomu Yuwanna bëgg nga maam Piyeer am naqar ci li moo ko laaj ñetti yoon ndax bëgg nga ma mu tontu ko ne borom bi xam nga lépp xam nga ne bëgg naa la Yeesu ne ko toppatool ma sama xar yi ci dëgg-dëgg Piyeer maa ngi la koy wax bi nga dee ndaw yaa doon takk sa gëñ di dem fa la neex waaye boo màggetee dinga tàllal say loxo keneen takkal la sa gëñ yóbbu la foo bëggul ci baat yooyu la Yeesu daan misaale nan la Piyeer wara faatu ngir jollil ndamu Yàlla noonu Yeesu ne ko toppal ci man Piyeer geestu gis taaliba bi Yeesu bëggoon di ñëw ci seen gannaaw taaliba boobu mooy ki soonu woon ci Yeesu ba ñuy lekk te laajoon ko ne borom bi kan moo lay wëri Piyeer gis ko daldi ne Yeesu kii nag borom bi nu muy mujje Yeesu ne ko su ma neexoon mu dund ba ma dellusi lu ci sa yoon yow toppal ci man noonu am ci mbokki taaliba yi ñu xalaat ne taaliba boobu du dee moo na Yeesu musul ne Piyeer du dee waaye li mu wax mooy su ma neexoon mu dund ba ma dellusi lu ci sa yoon taaliba boobu mooy seede mbir yooyu bind leen te xam nanu ne li muy wax dëgg la Yeesu def na yeneen jëf yu bari suñu ko daan nettali bind lépp xalaat naa ne téere yi duñu xaj ci àddina